La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La